maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji ñeewanti ji, mooy buur bi nga xam ne mooy aji yërëmi ji, mooy borom may yu yaatu yi, di borom ngëneel yu sax yi, mooy aji tedd ji, mooy aji kawe ji. noo ngi seede tey wóolu tey dëgg ni amul benn buur bu yeyoo ak jaamu ko mën a juróom njariñ ci koy jaamu, ñàkk kaa jaamu mën a jur loolu ku dul yàlla moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram. mooy buur bi nga xam ne kenn la, mooy aji not ji ci nguuram. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad ndawam la waaye tànneefam la. yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ko ñëw ma ci saxaabaat yi nga xam ne ay way baax lañ, ay tànneef lañ. julli ak sëlmal goo xam ne day toftaloo ni guddi yi ak bëccëg yi di toftaloo. mbokk yi, ñu ngi ci weeru baraxlu ci ñaar fukki fan yi ak juróom. suñu diggante koor desatul lu ëpp juróomi fan. muy weer woo xam ne bépp jullit bu ko teewee lépp loo jàppoon war ngaa wàcc loola te waajal weer wa. ndax weer woo xam ne li yàlla bind ci kaw suuf bindi ko ci aljanna, bu weer wi di teeru dañ koy yëg di ko waajal ñoom ci seen bopp. te ñoom koor taxu leen a jóg, ndax koor moom suñ borom nit ak jinne rekk la ko sant. waaye li yàlla bind te ñu ay jaamam ñépp bu weeru koor jotee danañu ko yëg. ndax lan? màggaayu weer wi. Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na jële ne ci yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi mu ne innal jannata la tabaxuru wa tazayunu min al xawli ila al xawli li duxuli shahri ramadan. yonent yàlla Muhammad nee na waxtu wax ne weeru koor ñu ñëw, nee na aljanna day soppi ay couleuram ak di soppi ay taaram ci waxtu woo xamee ne koor jeex na ba ni koor gi di dellu see déwén ngir waajale ko kooru déwén. maanaam saa suñu egsee ci sawaal mooy li ñuy tudde korite, aljana moom mi ngi tàmbali di waajalaat kooru déwén, di soppi ay couleuram ak di soppi ay taaram. loola xam gi mu xam ni weer wi toll ci yàlla moo tax mu di ko waajale moom. waaye yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne dem nañ ba agsi ci guddi gi njëkk ci weeru koor nga xam ne séentu nañ weer wi ba gis ko, nee na dana am lenn ngelaw loo xam ne day upp ca ron aras, ngelaw lu sedd guy. xobi garab yi ci aljana yépp di upp, jardin yi ci aljana yépp di upp, gason yi ci aljana yépp di upp, fenêtre yi aljana yi ubbiku, bunt yi ubbiku. rasulullahi nee na ci guddi googu da ngay dégg ci ay liit ak i tuxara ak i woy yu neex ci nopp, neexit woo xam ne lam yasma as-saami'uuna ahsana minhu. ñay diglu mosuñoo dégg kàddu yu neexe noona, dañ koy dégg ci biir aljanna. muy guddi gi nga xam ne séentu nañ weer yi ba mu feeñ, jullit ñi war a xëy xuru ayni muy jigéen ñi nga xam ne ñoom la yàlla waajal ngir way taxe, yàlla ñu yàlla boole ci way taxe. ñoom ci seen bopp dañuy génn taxaw ci kaw balcon yi ndax taaru guddi gi ak yanjaayu guddi gi ak yéemi guddi gi. ñu naan hal min xaatibin ilallahi taala fa yusawijuhu lahum minna. ndax am na ci xeetu sayyidina Muhammad ñoo xam ne dañuy sàkku seen borom dencal leen ay soxna ci ñun. xawru xane yi loolu la ñuy wax, yàlla ñu yàlla dencal ay jaboot ci ñooñu. su ko defee ñu ne yaa ridwaan mooy bëkk néeg bi nga xam ne mooy garde buntu aljanna. ñu ne ko mahaafe yi lay la soxna yi ci biir aljanna muy xuru ani ñooy laaj ridwaan ne ko mahaafe yi lay la. guddi gu yéeme gii, guddi gu yànj gii, guddi gu taaru gii gën guddi la. mu ne leen guddi gii day mooy guddi gu njëkk ci weeru koor. mu ne leen yaa xayraatun xisaan haadihi awalu laylatin min shahri ramadan. mbokk yi ci guddi googu
rasulullah nee na ci la suñ borom di wax jibril ridwan ne ko ubbil ma buntu aljanna yi ngir xeetu sayyidina muhammad bi nga xam ne dañoo war a woor sama koor gi malik mi nga xam ne mooy garde buntu sawara suñ borom ne ko tëjal ma bunti sawara yi ndax xeetu sayyidina muhammad dañoo dëgbal koor kon tëjal ma bunti sawara yi mbokk yi ci guddi googu suñ borom dana ci ubbi lu juróom-ñetti bunti aljana yëpp tëj lu ci juróom-ñaari bunti sawara yi sant jibril moom yàlla ne ko demal nga tënkal ma iblis moo ko njabootam demal nga yeewal ma leen ba ñu dëgër ñoom ñëpp nga sànnil ma leen ca biir lëggi géej ya xatta la yafsudu min ummati habibi muhammadin siyaabahum ngir ñu bañ a yàqal sama soppe bii di muhammad seen koor maanaam xeetu sama soppe bii di sayyidina muhammad mu bañ leen yàqal seen koor mbokki weer woo xam ne bu ñëwee waa aljana dañ koy yëg garab yi ci biir aljana yëg ko njanaaw yi ci biir aljana yëg ko bàyyi ma yi ci biir aljana yëg ko malaaka yi seen borom yëg ko xurul yi yëg ko waaw mbokk yi weer woowu wi bu dee ñëw ana naka la ko war a doomu aadama war a teeroo naka la doomu aadama war a teeroo weer wi ndegam ñii nga xam ne yàlla sant leen ñu woor ñoom ñooy yége nii koor gi ba noppi di ko teeroo nii ak di ci bége nii waaw doomu aadama mi nga xam ne ci moom lañ wàcce koor moom moo war a woor bu ëllëgee lu ñuy fay moom lañ koy fay waaw kooka moom ana naka la war a teeroo koor gi waaye ñun mbokk yi xadis bi xadis bu gudd la boo xam ne daanaka mat na ñaari xutba waaye mbokk yi ñun ana naka la ñuy teeroo koor a ngi ñëw nga gis musiciens yi ne ñoom ñi ngi profité tëgg seeni concert balaa koor gi dugg yow da ngaa newoon ci lu neexul yàlla buñ ne laa koor gi ñëw da nga war a déqatiku ca mooy ga nga nekkoon génn ca ba set wecc te fas yéene li nga defoon ci ay bàkkaar ci sa ginnaaw lépp weeru koor fóot ko loolu moo war a doon taxaway jullit waaye nga ne koor a ngi ñëw naa gaaw tëgg samay concert ñi ne naa gaaw tëgg suñu soirée balaa koor gee ñëw subhanallah noonu lañ koy teeroo moo tax it ana nu ñuy tàggatoo koor gi bu koor desee fukki fan nga gis leen ci télévision yi réseaux sociaux yi ñuy wax ne spécial korité ñii di woote Daniel Sorano ñii di woote Grand Théâtre ñii di ko defee ci stade yi spécial korité spécial nga xam ne ci bisu korité gi ci la ñuy tëgg ay concert subhanallah di fo ba koor ñëw nga ajee di fo gi waroon na tuub say bàkkaar balaa koor gee jeex ngay waajal fo mbokk yi kooku lu mu jëlee ci koor lan la ci jëlee kooku koor fóotu ko mbokk yi kooku koor fóotu ko koo xam ne koor a ngi tàggoo war a jeexagul yow ngay waajal ci bisu koor gi am fo kooku koor fóotu ko bu la koor fóotoon boo jógee ca koor ga lu baax la nga nekkee woon ci biir koor gi da nga koy wéer ci korite gi waaye doo génne ci koor rek daal di jëm ci fo ñu delloo suñu xel te xam ne àdduna si du kërug fowukaay kërug fàggu waay aw yiw la ngir dajee jeeg borom bi ëllëgee woon xel mbokk yi koor a ngi ñëw promoteurs yi ñi ngi gàttu ne nañ gaaw tëgg seen làmb ndax koor gaa ngi tàbbi ñoom noonu la ñuy teeroo koor bokk na it ay sew-sew yu am ci biir koor gi yoo xam ne lu mat a bàyyi xel muy artiste comédien yi mbokk yi ab jullit wërte yendoo koor ba noppi di yendoo seetaan théâtre mukk koor li mu war a àndal mooy jàng alquran koor li mu war a àndal mooy bari say julli koor li mu war a àndal mooy bari salaatu ala nabi koor li mu war a àndal mooy bari looy jàng xasida koor li mu war a àndal mooy bari looy tudd yàlla koor li mu war a àndal mooy boo mënta ñàkk déglu mbaa nga ñàkk xool ngay xool loo xam ne day yokk sa diine du yokk sa yoolu koor ak di la xamal sew-sew yi nekk ci biir koor te xamu ko woon waaye ñun bu koor dëgmal see da ngay gis artiste comédien yëpp def ay seeni sketch théâtral fi mu ne ñoom ñëpp ñu ngi tàmbali di publicité buñ noppee jaay seen produit ngir jullit ñi bu ñu wooree ba mu bëccëg wala ñu ci tala jàng alxuraan mbaa ñuy def ay salaatu ala nabi mbaa ñuy jàng seeni xasida mbaa ñuy julli waaye dañuy xëy yendu ci théâtre yi di ko seetaan
mbokk yi koor buñ jàpp mukk ne xiif ak mar rek la. dégg naa mbokk mu baax mi di ko wax sànq bi may agsi ci bayaan bi mbokk yi doomu aadama ni mu wooreele biiram ci lekk ak naan noonu la war a wooreele biir mboolem ay cëram ci jëf ay safaan ak i waxi safaan. mbokk yi yoolu koor dañ ko war a duufal, dañ ko war a réyal. nit ki bu yendoo koor ci bëccëg gi te koor moom bu ñu ko waxee mooy xiif ak mar, waaye nag waxtu woowu nga war a yendoo koor dangaa war a sa juróom-ñaari cër yëpp nga tënkale ci li neex yàlla. waaye ñun suñu artiste comédien yi dañuy njëkkanteeg ñun jouer ñu ay sketch théâtral yu bari, su ko defee ñu di ko wéttali ko boo leen waxee kat ñuy lay ne ñun dañuy évacuer stress nit ñi. koor du stress mbokk yi, koor mbégte la, ndax jaamu yàlla la. jaamu yàlla du stress mbokk yi. xam ngeen luy stress mooy ak jaaxle, metti, coono, naqar. déedéet, koor du stress, koor du coono, du metti, du naqar. koor bànneex la, koor jaamu yàlla la, koor ci la ñuy wuti ngërëmal yàlla. kon bu ñuy dàq suñu koor, man sax du ma wax dàq koor, waaye kon nag ñu ne gàttalu jant. bu ñu bëggee jant bi gàtt ci ñun nañ ko gàttale ji ci alquranul karim, nañ gàttale ji jant ba ci salatu ala nabi, nañ gàttale ji jant ba ci ay jàng ay xasida, nañu gàttale jant ba ci julli, mbaa ñu dem ci jataayi tafsirul quran yi bokk ñu gàttal fa suñu jant. waaye dem ba ci tefes aw jigéenu góor daje fa futtiku dafa yarami neen di dugg ci biir ndox yi di sangoo ko génn, nga taxaw fa yow ne dangaa woor, damay dàq koor. aha kay yaa ngi dàq koor de, ndax yow da lay wóor ne moom sa koor moom dàq nga ko ba mu dem, ndax tiyaaba rek lañ ci doon wut te doo ko ci am. yendoo koor ba noppi taxaw ci tefes goo xam ne aw jigéen fa sumbi ko nga di leen xool, wóoroo, dangaa xiif ak sa biir rek tere koo lekk ak naan, waaye ku ne xam ne ni wóoroo. mbokk yi loolu lu mat a moytu la. nañuy sàmm suñu bët yi ci liñ ciy xool, di sàmm suñuy làmmiñ ci liñ ciy wax, di sàmm suñuy dégg ci li ñuy déglu. waaye koor ba noppi yenu ci lu naqar yàlla, kooku moom day dàq kooram dëgg-dëgg, kooku moom wutut yoolu koor. bokk na ci it xew-xew yi nga xam ne phénomène la, dañ koo xewal ci biir koor gi, muy plateau yi nga xam ne yenn ci télévision yi danañ ko organiser. léeg-léeg sax nag danañ ko jéem a couleur, wane ne ay niti diine la ñuy waxtaan, te fekk ne la ñu lal ca biir xam nañu ko. ndax da ngay gis toujours bu koor jeexee ci pénc mi xuloo bi nekk fi, tiijaan yi di sànni ay taraak murid yi di sànni ay taraak tiijaan yi, yeneen tarixa yëpp noonu, kenn ku ci nekk di sànni sa morom ay taraak. lu ko waral mooy plateau yoo xam ne dañ koy organiser ci biir koor, di ca woo ay waxtaankat. bu waxtaankat bi ñëwee wax maqaamay sëriñam, yëkkati ko teg ko ci kaw ñépp, suufeel sëriñe ña ca des. boo lëgee bu demee ñu daal di woo ca beneen tarixa ba ay waxtaankat, ñoom it ñu ñëw yëkkati seen sëriñ teg ko ci kaw maqaama yépp, daal di suufeel sëriñu jàmbur. nga dégg tontante bi, kenn ku ci nekk di tontu sa borom. dañuy dem ba koor jeex nga gis xuloo bi ci ak werante yi ci diggante taalibe yi, diw li mu wax suñu sëriñ waru ko woon a wax, diw li mu wax suñu sëriñ waru ko woon a wax. te mbokk yi ñun duñ bàyyi xel ne yenn ci télévision yooyu di organiser xeeti plateau yooyu, waxtaane mag ñi ak feeñal seenu njàngale taxut. ñoom dañuy wut alal, parce que bu koor di dëgmal si da ngay dem wut ay sponsor yoo xam ne dañuy sponsoriser sa plateau bi, ñu fay la ci xaalis bu bari. mbokk yi ku toll ni Cheikhul Khadim bu ñu ko dee waxtaane, mbaa ñu bëgg a waxtaane Seydi Hadji Malick Sy, jataay boobee ab artiste comédien fay nekk, ancien gloire muy mbërëm lam moo xam ne dafa retraité, ak animateur musical koo xam ne moom ne ci rajo yi di animer ay musique lay liggéey, nga dajale leen ci ab jataay ne Serigne Touba la ñuy waxtaane. ñooñu lu ñu xam ci Cheikhul Khadim, luñ ci xam. su ko defee na nga dem woo waxtaankat boo xam ne ku mën a xumbal lay doon, mën a riiral plateau bi, ndax loola nga ci bëgg. waxtaankat boobu ngay woo kat, boo koy woo da nga koy woo téléphone, ngeen waxtaan ci kase. mbaa xam ngeen ni waxtaankat yi ngeen gis ñu leen woo ci plateau yi ñuy dem dañuy waxtaan ak ñoom ci kase, dañ leen di fay xaalis ñu door a dem. mbokk yi borom télé bi day wut xaalis, boobu it buy wut xaalis ci ñoom. kenn koo xam ne feeñal mag ñee la tax a jóg amul. la la yëkkati mooy ñay woote téléphone naan la may naa la terrain barab sàngam, may naa la oto, may naa la nangami million. gis nga waxtu woo xamee ne coupé nañ nu mu tuddati caméra yi,
nga daal di gis ñu daal di tàmbali jël seeni téléphone ku fa woote woon danañ la woon ne la la ma diggoon gaaw ci mbokk yi kooku fekk fa feeñal Seexul Xadiim ma ko tax a jóg. moo tax plateau yi duñ ci woo ñëpp duñ ci woo waxtaan kër yëpp sama classe gi kenn du leen ci woo ndax xam nañ ne la ñuy wax askan wi arrangé wu leen mukk arrangé wu leen parce que liñ bëgg mooy koo xam ne booy wax ak nit ñi plateau bi day riir nit ñi di daanuy jël waxoo leen dëgg boo leen waxee la nga leen war a wax ñëpp nemm la ñuy def dama ne Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy borom yoon wii fii ci njaarim bu mosaa dajale mag ñi di wax ak ñoom jigéen ju nekk ji boot doomam doom ja ne ca kaw ginnaawam sax doom ja du jooy dama ne Cheikhul Khadim bu mosaa dajale ak ay taalibeem bu leen waxtaanee la ba noppi bu dee waxtu bëccëg la da ngay jéggi sa añ bu dee waxtu ngoon da ngay jéggi sa reer kooka nag buñ ko dee waxtaanee nit ñi di mbëkk ak a daanu jël kay waxtaan boppam lay waxal ndax ñey daanu jël buñ daanoo daañu ko jox la nekk ci seeni poste bu yóbbu këram ñoom buñ noppee duñ gis leen luñ mën a roy waaye moom la mu doon wax moom jariñ na ko ndax am na ci lu ñu yóbbu këram. nañu bàyyi di commercer sëriñ bi nañu bàyyi di commercer mag ñi plateau télévision yii dañuy commercer mag ñi dañuy commercer sëriñ si waxtaankat yañ fay woo ñëpp dañuy commercer Cheikhul Khadim wutukaayu alal lañ ko def buñ noppee nag ñëpp di xuloo ko xeex nañ ko bàyyi nañu jàngale Cheikhul Khadim ci façon bi ñu ko war a jàngalee nit ñi xam kan mooy dëgg-dëgg Cheikhul Khadim ak naka la bëggoon ay taalibe mel ne te mooy ñu ragal yàlla jaamu ko tegu ci saraatal mustaqim dëgg-dëgg ak taalibe mbokk yi ñu ëpp ci ñun day dañoo jàpp ne koor lekk ak naan rek la maanaam muñ ci lekk ak muñ ci naan rek la déedéet su ma siyam fanta bi lam yan xasir fii adamil akli faqat la taxtarir Cheikhul Khadim neen bul waru mukk ndax saa soo jàppee ne xiifal sa biir ci lekk ak naan kese mooy koor nee na waru nga ndax fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa loolu xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi moo ne rubba saa'imin laysa lahu fi sawmihi siwal majaa bàyyi waa na aj woor yoo xam ne dana xiifal biiram ci lekk ak naan ba ngoon jot te du am benn yiw bu ko ci suñu borom di fay Cheikhul Khadim bay ko ne fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa bari waa na aj woor joo xam day woor ba ngoon du am ci koor boobu du xiif mbokk yi loolu lu koy waral mooy wooral sa biir ci lekk ak naan te wóoraloo say cër ci mooy yàlla kon fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yuxdi fatan li sahbi Cheikhul Khadim neen koor mooy nit ki wooral mbooleem juróom-ñaari cëram ni mu waree la biiram ci lekk ak naan amsik ani nadari lil xaraam sa bët bi na nga fexe ba bëccëgu weeru koor wi loo ciy xool na fekk muy lu neex yàlla wal mashi boo jógee di dox sa tànk bi na la ci wóor ne li ngay dox lu neex yàlla la kon nit wërta nga woor ba bëccëg ngay dox jëm ci ay grand place yoo xam ne wuti woo fa dara lu may waxtaanu adduna woo xam ne da nga ne da nga ko bëgg a dàq sa koor nit wërta woor ba bëccëg nga sol saw dàll jëm ci tefes goo xam ne wuti woo fa dara lu may dugg ci biir ndox di sangu ngir bañ a yëg tàngooru koor bañ a yëg xiif ak mar di fa dajeek ay nit ñoo xam ne dañoo summi ko ngay xool seen yaram Cheikhul Khadim nee na loolu bu ko def mukk wa sam'i waaye nag na nga wooral sa dégg ci lépp looy déglu na fekk muy lu neex yàlla mahal kalaam yi na nga wooral sa làmmiñ ni nga woorale sa biir ci lekk ak naan woorale ko sa làmmiñ ci lépp lu naqar yàlla waaye nag wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa surbin xolima nee na yëmu sax ci wooral say cër waaye ndeke xalaat ba sax da nga ko war a wooral subhanallah xalaat ak ab xalaat ni mu jafee tënk ab xalaat ni mu jafee téye waaye Cheikhul Khadim nee na xalaat bi sax da nga ko war a wooral wa kullu fikratin la wax radiyatin bépp xalaat bu suufee rek sori ko foo toll rek fexeel la sa xel di xalaat lépp di doon yiw kon mbokk yi koor a ngoog nii lañ ko war a teeroo ndax weeru njëggal la weeru tuub la weeru génn ci bàkkaar la weeru génn ci mooy la
nañu moytu di woor balaa koor gay jeex ñuy programme fo moo xam ne dañ ko war a organiser ci biir bisu korite bis boobu nga xam ne ci la ñuy tàggatoo weeru koor dañoo tàggoo koor waaye tàggoowuñu jëf yu baax ñun nag bu ñuy tàggoo koor dañuy tàggoo koor waaye tàggoo waale jëf yu baax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.